Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. masala mi docteur Khadim Bousso wax ci fan yi ba tax ñu bari ci borom xam-xam yi radd ko dafa am ay jàng diñ ci bëgg indi duñ ñëw ci jëmmi masala mi di ci leeral ndax boo ci leeralee wala nga bëgg cee wax day mel ni da ngay baamtuwaat li fi borom xam-xam yi wax te ku dem ci réseau yi rawatina YouTube di nga fa fekk borom xam-xam yi leeral ci lu bari ay dakaatira ay ulama wax nañ ci lu bari moo tax dañuy jaajëfal sëñ Khadim ci loolu ndax bu du woon ak moom xëy na wala bu wuutewul woon ak mbokk yi xëy na liñ fi ballal ci xam-xam kon du ball du génn jàngat bi ci jiitu mooy dama gis ci ñi nga xam ne ñoo ko doon radd am na ci ñoo xam ne radd biñ ko radd wala naqd biñ ko naqd dafa xam-xamee lool ba tax na jëriñu ñañ ci waaye am na ci ñoo xam ne nag dañ fee bàyyi masala mi di wax ci jëmmi ki wax masala mi loolu nag mën na ñàkk souvent bu nit ki waxee ci xam-xam donte ni wuute na ak yow donte ni bokkoo leen pas-pas donte ni waroo ngeen ci baree bari booy tontul xam-xam bi te nga bàyyi jëmmam ji amul solo dégg naa docteur Ahmad Lo wax lu mel noonu ci benn audio moo tax yenn mbokk yi ba ma dégloo seeni audio man damaa waaw ndax jëmmi Khadim Bousso amaluñu man xaw ma ko sax aslam amaluñu njëriñ li mu wax ci xam-xam moo ñu amal njëriñ te amaan na bu du woon wax na ci masala bi wala muy wax ci géewu xam-xam amaan na ñun mun nañ ko bañ a xam beneen ba ca topp danga ciy déggee ni képp kuy ubbee day def ay fatawa ngal la réew mi nga nekk del bàyyi xel ci ban mazhab lañ tënku lu ëpp ci ñoom li fa not majorité bi comme Sénégal man su ma nekkee ab Shafii di def ay fatawa su may leeral man sama mazhab lim ci wax naa bàyyi xel ñi nga xam ne wuti na ak ñoom te bokk ak ñoom réew mi te ñu bari ci ñoom ci mazhab boobu lañ tënku muy mazhab imam Malik comme Sénégal misaal bi Sénégal laa koy joxe ndax am na yeneen réew yoo xam ne mazhab imam Malik nootu fa mazhab Shafii moo fa not léegi nag booy def fatwa day baax xaw ma nag ba xam vidéo bi sëñ Khadim leeral na ci loolu wala ndax gars yi souvent dañuy faral di dagg ay vidéo da ngay leeral réew mi nga nekk liñ miin ak liñ xam nga ne leen kat lii la seen mazhab wax ci mbir mii waaye nag am na yeneen borom xam-xam yu wuute ak ñoom rawatina ci xeetu masala bi ñu mel nga xam ne ñu ci wuute ak maliki yu ne yi ñu ci ëpp seen wax tey bu doon ci ilmul mustalah chaz lañ koy jàppee chaz buñ ko doon firi comme tey booy jàng ilmul mustalah dañ lay wax ni wa chaz huwa allazi yarwihi siqa muxaalifan liman huwa arjahu minhu imma fi sidq imma fi l adad imma fi l adala mooy ki ko riwaaya wax dëgg yàlla siqa la comme ni mu ko indee alxasan al basri ishaq ibnu rahaway boroom xam-xam yu bëri urwat ibnu zubayr boroom xam-xam yu bëree bëri ñoo xam ne ñii ku ne xam ne ni kenn nattardawul seen xam-xam waaye nag dañoo wuute bal xaalafal jamaa moom docteur Khadim Bousso ak ñi nga xam ne tamit ci ñoom la sukkandiku ci ñoom la itimaad ba wax li nga xam ne moom la wax dañoo wuute ak boroom xam-xam yu baree ndax ñenn ci axnaaf rek ñoo daganal mbir mi te it nag dañoo teg ay sart ak ay conditions loolu bëgguñu see dugg xëy na lu ci boroom xam-xam yi wax doy na sëkk léegi nag day baax booy def fatwa nga leeral xeetu sewaan yi ni mel su ko defee ñi nga xam ne ñoo lay déglu duñ yóbbaale benn lënt mais fii yenn saa da ngay gis ci TikTok bi kuy def ay fatwa di dóor di ubbee ci xam-xam di tontu ay masala di dóor ay masala yoo xam ne amaan na sax moom bàyyiwul xel ni masala yi muy wax bal jumhurul ulama dañoo wuti ak li muy wax wala ahadis yi mooy sukkandiku ay ahadis daifa la wala boob ki nga xam ne moom lay defal fatwa kooku ci lim tënku lu ëpp ci jaamu yàlla lu ëpp ci li muy jaamoo yàlla moo xam ci ibadaati wala ci muamalaati lépp mu ngi ko tënk ci mazhab imam Malik léegi mu ñëw ci TikTok bi wala ñëw ci yeneen panel yi poser la question nga tontu ko ci li xanaa bi lay wax wala li Ahnaaf yi wax wala li Shaafi yi wax kooku da ngay poser problème gis nga te waxuma kenn nag na nga force nga tënku ci mazhab imam Malik ndax xam naa sa Ismaïl ne yow mi di wax sa tënkuwoo ci mazhab imam Malik waaye dafa am lu ñu bëgg a jàngale mooy que ni maanaam da ngay xool ki lay laaj lu ëpp ci jaamu yàllaam ci ban mazhab lay sukkandiku gis nga ci fan lay dellu réew mi mu nekk lan moo fay réalité ban mazhab moo fa not ci lan la ñuy dellu lii boo ko leeralee ba not bu la neexee nga ubbi yeneen buntu xam-xam su ko defee benn lënt du am beneen jàngat bi mooy da ngay sentir ne suñu réew mi miinuñu di waxtaan ci yenn masala yi ndax tey suñu télé yi ñu ko occupé ak suñu yenn kii yi daanaka liñ fay waxtaanee ci wàllu yenn masail yi dafay néew trop ba tax na bu nit ki indee beneen masala moo xam ne dafa waroo ak liñ miinoon da ngay sentir gis nga ni ko nit ñi di tontoo ak ni muy jaaxalee nit ñi te gis nga bii masala bii moo ci gën a tuuti am na yeneen masail yoo xam ne tey boo ci indiwoon yi ci yeneen mazahib bi wax ak li ci mazhab imam Malik wax loxo dar gémmi am na ñoo xam ne sax bal tem ñu weddi la yaakaar ne yaa ko sos fekk xam-xam la waaye nag suñ ndeysaan miinuñ ko te borom xam-xam yi comme que léegi joxuñu leen temps d'antenne bu mat tey xoolal dakaatire yi génn waxtaan ñu ci baree tey buñu leen doon jox temps d'antenne bu mat ci suñu télé yi ñuy leeral xeetu mbir yi ñu mel kon xam-xam day daal di feeñ ba pare ñun population bi
li ñuy suivre ci côté xam-xam bariwut ñun daal seetaan ay challenge wooy ak fecc moo ñu gën a topp xam-xam topp suñu mbirum dina daal fekk gaaruñu lu ñu jaaxal rek duñ ko laaj moo tax yi mel nii rek lay jur jàngat yi bari na lool waaye xam naa ñu doy looli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu